dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee boo ko goo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen tey ñoo ngi toll ci ñaareelu fan bi ci weeru koor nara dikk ak yéen ci naafile Serigne Souhaïbou yu am njariñ yi nga xamante ni si fas yéene nañ kaa ànd ak yéen ba weer wi jeex chaque jour ni muy dikkee rek mooy indil leen naafile gi naka lan koy defee ak boo ko defee ba noppi njariñ yi mu am ku ne xam na ni julli moom naafile gu man di doon budut yeneen njariñ yi muy làmbool sax julli moom saa yoo ko defee rek yàlla dina la fay waaye tamit waxtu yu ne dafa am ay julli yu ñuy sopp xëy na tamit ci commentaire yi incha allah bu leen mbir mi neexee lool sax bu koor gi jeexee yenn naafile yu am solo yi comme lu mel ne wàllum boo jullee suba boo jullee tàkkusaan boo jullee tisbaar boo jullee timis naafile yi nga xamante ne si moom ngay def ak seeni dinañ ko ànd ak yéen bu weer wi jeexee kon tey dañuy ñëw ak yéen ci naafile gi naka lañ koy defee buñ paree indi jukkil leen njariñ yi nga xamante ni si moo nekk ci biir naafile bi xëy na photo bi duñ ci affiché yëpp ndax xëy na yenn saa yi njariñ li dafay xaw a bari lool boo xoolee lu ci bari dañ koy xaw a dagg waaye incha allah bu fekkee ci biir vidéo moom njariñ yëpp dinañ leen ko indil kon naafile gi nii lay demee tey jii ci ñaareelu jouru Ramadan bi. kon guddig ñaareel bi naafile gi nii lay demee da ngay julli juróom-benni rakka moom ngay julli muy 6 rakka bu ne fatiha benn yoon inna a'taynakal kawsar fukki yoon juróom-benni rakka moom lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon inna a'taynakal fukki yoon njariñ li nag nii lay demee boo jullee ba noppi képp koo xamante ni si julli na julli gi ci ñaareelu jouru Ramadan bi comme nii ñu ko waxee yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jug fa mu ko doon defee te dees na ko ca bindal tuyaabay junni xaj mooy junni aji màkka ak junni umra ak yoolub ku saraxe junni dërëm mel na ni it ku seeti junni ñoo xamante ni si danoo wopp mooy ñoo xamante ni si danoo feebar danoo malaat ak ku gunge junni néew mel na ne it koo xamante ni si gunge na junni ñoo xamante ni si danoo génn àdduna ku ne xam na ni loolu benn bi rek njariñ si nekk ak képp koo xamante ni si dafa feebar rek njariñ si nekk nga seeti ko nga am yoolub ku seeti junni ñu feebar am yoolub ku gunge junni ñu xamante ni si dañ fee bàyyi ko ñoo xamante ni si danoo faatu am yoolub ku jàng ab kaamil ba mu te dees na ko bindal itam tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at kon ñaareelu naafile bi ci ñaareelu jouru Ramadan bi lu am solo la ñi ngi sàkku ci ñëpp rek ku ko mën a def rek nga def ko mën nga ko defee sa kër mën nga ko ànd ak say njaboot te tuyaaba yi yëpp ku nekk war nga see yaatal sa njaboot ban man see jot wasalaamualeykum wa rahmatullah ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi jaa ngeen jëf. sur VVTV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a jot.